noonu ay nit yoo xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly moo leen déranger ñu lëkkaloo avant may ñëw di woote si wax nañ ni ma am na ñu fa nekk waa Pastef am ñu leen coordonné pour ñu saboter la ngir réseaux sociaux yi jël ko mais jàpp naa ne ku mën a xas wala nga mën a xas Sëriñ Bamba comme ni ma koy waxee sët Sëriñ Tuubaa boo ko dee xas wala nga di ko yuuxu du moom du ko pour moom du dara si moom. maa leen di ziar bu baax a baax tey Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké lañ leen indiloon tey am na lu mu wax ci waa Pastef ak Ousmane Sonko. ay nañ seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. Sëriñ Tuubaa bëgg na si ban Sëriñ Muntaxaa mii Sëriñ Tuubaa bëgg na si ban leneen li si des ay détails la parce que mbirum àddina te àddina day jeex. kon soxlawoo ay voix soxlawoo li nga xamante ni moom laa lay wax si loolu. mooy élection yi passé du élection bu ñu si natt élection bu ñu si natt nit 54% ci ñi wote ji woon. ñëpp du ñu waa Pastef. beneen bi mooy soo bi ma tànnoon bu doon soo ma tànnaat ko parce que man ku jóg pour defar Tuubaa dina ànd ak yow ñaar. ñetteel bi mooy loolu nga wax amul demul noonu ay nit yoo xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly moo leen déranger ñu lëkkaloo avant may ñëw di woote si wax nañ ni ma am na ñu fa nekk waa Pastef am ñu leen coordonné pour ñu saboter la ngir réseaux sociaux yi jël ko loolu comprendre naa ko ci politique la bokk mais amu problème. donc ñu doon def loolu. si waa Pastef. yoo xamante ni ñoo ko def pour saboter mais c'est pas grave parce que loolu c'est politique mais jàpp naa ne ku mën a xas wala nga mën a xas Sëriñ Bamba comme ni ma koy waxee sët Sëriñ Tuubaa boo ko dee xas wala nga di ko yuuxu du moom du ko pour moom du dara si moom. législature bi ñu tas dafa bokk ci ñu gën a ŋàññi ci législature yi fi weesu yow ci nga bokk. lan moo ci sa gis-gis. dana ŋàññi législature bi. bokk na ci yi nga xam ni moom la ñu gën a en tout cas wax ni nekkin ba parce que soxlawul sax ñuy wax les images sont là gis nañ ñi nga xamante ni dóor nañ fi ay nit. gis nañ fi ay saagante diggante ay député gis nañ fi ay waxante lu ñaaw ak yu demee noonu et pourtant bokkoon na ci législature yu gënoon susciter espoir à l'égard vis-à-vis des populations. tey bu ñu ko tasee même si que am na yeneen motif yu ci topp d'après le président de la République yow lan mooy sa gis-gis boo doon évaluer tey cette 14e législature. xam nga Assemblée nationale am na député yu baax am na député yu baaxul loolu moom d'accord naa ci am na yu def seen liggéey am na yu ko deful. waaye nag dama bëggoon nga citer ay responsable parce que yow xam gis nga député yu toog ci kaw taabul ak damm ay micro kooku ci waa Yewwi Askan la bokk waa Pastef lan gis nga ay député yoo xamante ni dañuy gàddu ay kees ci waa Pastef lan groupe parlementaire wàllu bi ñu bokk ñun amul benn jëf ju ñaaw boo xamante ni diiru législative bi génne nañ ko ñenn ñi waa APR ñi saaga kon jàpp naa ni ñoom booy wax war nga ni waa Benno Bokk Yaakaar ña fa nekkoon ak waa Pastef ña fa nekk ñoo yàq image assemblée loolu war nga ko wax bu fekkente ne am nga cross lan ngay ragal. mais gis nga ko non attends lan moo fi indi ragal. c'est une question je vous ai posé une question boobu noonu dama la ko da nga war ni man gis naa fa ñu de courage amu fi je vous ai posé une question. da nga war ni gis naa ay député yoo xam ne ñii dañoo bokk ci Benno Bokk di saaga gis naa ay député yoo xam ne dañoo bokk ci Pastef di jël ay micro ak di ko damm ak di gàddu ay kees. le constat vous pouvez le faire. mais dama ne 14e législature bi bokk na ci ñu gën a ñaañi parce que bëri na ci ay député yoo xamante ni xeex nañ fa gis nañ fa ñi nga xamante ni voilà gis nañ fa yooyu yëpp. waaw ñaar dama lay quant à cité ko nag loolu man lay neex wala du ma neex. waaw bu la neexee parce que kon da nga far. voilà. da nga far. dama far fan. xaw ma xanaa nga far ci Pastef. da nga bëgg ñu continuer débat bi wala da nga bëgg ñu jël non ça dépend de vous parce que yow yaay invité bi. yaa invité ma jóge Touba ñëw foo fi mu yam fi mais dama lay wax rek. parce que non dama bëgg ñu débattre dans le respect. non respect mënul passer boo waxee dara. pas d'accusation pas de délation. non il faut qu'on soit clair sur une chose. sa question ma tontu la ba pare. dama lay recadrer. non mënuma recadrer. dama lay c'est forcé non c'est forcé parce que dañu nekk ci plateau et on est en direct. après des milliers de téléspectateurs nous suivent. combien de fois laa ñëw fii. loolu yëpp loolu ça t'engage. question ma tontu la réponse la sa question bi nga laaj. dama lay recadrer. mënoo ko recadrer. dama lay recadrer et loolu force la. mënoo ko dégg nga dañuy débattre ce respect. mënoo ñu débattre ce respect. la porte est grandement ouverte. pas d'accusation ici sur le plateau. ça n'est pas toi. non ça dépend de vous bu nekkee lii dañ koy continuer la porte est là et on arrête l'émission. Pas d'accusation ici sur le plateau. accusation si yow da nga wax ni assemblée nii pas d'accusation je vous ai posé une question vous répondez à ma question sinon on coupe le direct nga ñibbi. ça n'est pas où. yow yaay xool ça dépend de pas d'accusation sur ce plateau. je vous ai posé une question bu nekkee da nga amul réponse nga wax ko mais pas d'accusation sur ce plateau. bu fekkee da nga ragal
wala nga far. pas d'accusation. Il faut que ñu wax la ni la plateau. sa question da nga koy moderniser. nga xam li ngay laaj c'est question pas à vous de me dire lu ma war a poser question ou pas. nga bëgg a taxaw fii ku ne jaar na fi soit da ngay respecter les gens et ce qui vous regarde sinon vous prenez la porte nga dem. c'est pas comme ça man ñi fi jaar du ma ñoom non c'est comme ça xoolal fii li mu fi bëgg moo fi am. fii li ma bëgg moo fi am donc vous prenez la porte donc vous prenez la porte. di jégalu bu baax mbokku téléspectateur. tey Cheikh Abdou Bara Dolly la ñu indiloon tey. déglu ngeen vidéo ba mu jeex dégg ngeen li nga xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly wax na ko mais gars yi balaa ñuy continuer maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi tey nag Cheikh Abdou Bara li nga xam ne loolu la wax ci loolu la ñuy ñëwaat tey quoi. Cheikh Abdou Bara man dama seetlu ne biñ tasee assemblée nationale ba léegi nii day mer quoi moom day mer rek day ñaxtu rek lu mu yëkkati teg ko ci kaw waa Pastef. Cheikh Abdou yow mënoo bañ Pastef bëgg Ousmane Sonko mënoo bañ Bassirou Diomaye Faye nekk xaritu Ousmane Sonko loolu moo war a leer ci sa bopp quoi yow daa am loo bëgg a def bu pare ñemoo assumer yow bañal Pastef yëpp ak njiitu Pastef yëpp waaw bañ leen quoi nga assumer ko nga taxaw ne ñii bëgguma leen taxaw ne man bëgguma Sonko taxaw ne bëgguma Bassirou Diomaye Faye bu la neexee nga def mais mënoo bëgg Sonko bañ ñeneen ñi quoi loolu mënul nekk yow li ngay def nii yëpp. xam nañ ne da ngay teg xel xam nañ ne yow pour nga dellu assemblée nationale problème bu rëy la pour yow quoi yow élection présidentielle bi dafa ñëw yow nga ne jàppale wu Pastef jàppale wu Bassirou Diomaye Faye waaw d'accord quoi nga ne Amadou Ba ngay jàppale yow léegi élection bi passé na Bassirou Diomaye Faye gagné yow nga ne noonu doo opposé wu kenn yow yaa ngi ci biir gouvernement bi. yow toog nga xaar diir bi yàgg na trop depuis 6 mois ngay xaar quoi ku la woo pour nga liggéey ci gouvernement bi wala ku la woo pour wax ak yow affaire yooyu noonu ci ñi nekk ci gouvernement bi Sonko lijjantiwu la ndax xam na ne yow dóorkat nga Bassirou Diomaye Faye lijjantiwu la ndax ñoom xam nañ ni yow dóorkat nga xam nañ ni yow li nga gëm bariwul quoi yow sa intérêt bopp rek comme ni nga koy waxee saa yoo taxawee nga naan Serigne Touba nii. ay man sama intérêt bopp taxumaa jóg Touba moo ma tax a jóg yow Touba ngay mbubboo quoi ak Serigne Touba wax nga sax booy tikkaleeg sa bopp ak Serigne Touba nee nga yow ku la saaga du la mere quoi ndax Serigne Touba am na ñoo xam ne ñoo ngi ci biir kii bi di ko saaga di ko wax ay wax yu ñaaw kon yow nee nga ku la wax loolu du la metti Cheikh Abdou da nga war a xam ne yow doo Serigne Touba du yow quoi ni ngay doxalee nii. doomu Serigne Touba du ko doxee Serigne Touba daal woon doxee ni ngay doxee nii nit dangay respecter sa bopp bëgg sa bopp yow fekkee kilifa nga kilifa nekkal kilifa quoi ci lépp nekk kilifa nekkul ni dangay wax rek ni kilifa la après mu jeex quoi li ci tegu sa yoon nekku si lu la neex def mais yow nekk nga kilifa lu la neex def non kilifa ci jikko la ak ci jëf ak ci wax. yow nee nga élection présidentielle bii nii passé ñi voté Pastef yëpp bokkuñu Pastef mais wax nga dëgg am na ñoo xam ne am na ñeneen ñu votel ñooñu dañ leen a gañe ku nekk ak ki nga bëgg ngay votel quoi man mii awma kaari Pastef am na ñu bari ñoo xam ne bëgguñu Pastef mais dañoo voté pour pas Pastef gañe noonu la demee quoi Cheikh Abdou Bara lan moo fi jar ay soxor quoi lan moo fi jar di leen jéem a soxoree fii yàlla moo fi nekk te ñii la fi teg nee nga yow kilifa diine nga lan moo tax nangu woon dogal yàlla ba léegi nii yow daal avant ñuy tes assemblée moom dañ doon défendre gouvernement bi moom di wax rek di leen tag mais biñ desee gouvernement ba léegi moom non beneen Cheikh Abdou Bara ngay gisaat lii nag xaw ma lan moo ko fi jar quoi lii mooy firndeel ni yow sa intérêt bopp rek moo la tax a jóg intérêt réew mi taxulaa jóg Astou Dione nag gis naa ay questions yi mu la laaj nga koy jéem a daw wanaan da ngay gedd plateau bi dem ñibbi Cheikh Abdou Bara yow kilifa du doxalee nii fekkee kilifa bi ngay woote dëgg la si yow quoi moo tax may wax lan moo tax ngay gedd ay plateau yi di dem di ñibbi quoi wax xanaa yow assumé woo xanaa dangay politique dangay nekk politicien dangay yem ci politique quoi génn ci affaire diine politique ak affaire diine sax mën na ànd mais pas yow comme ni nga koy doxalee quoi lu tax nga koy jéem a doxalee noonu bëgg a boole nit ñi ak waa Touba bëgg a boole nit ñi ak Bassirou Diomaye Faye
yow nee nga li nga defoon démb bu démb nekkoon tey tamit loolu ngay defaat rëccuwoo ci dara continuer si loolu quoi nga bàyyi Pastef carrément bàyyil Pastef quoi ñun bëgguñu sax yow nga ne yow xaritu Ousmane Sonko nga wala lii ak lii man musuma dégg Ousmane Sonko génn ba ne kii sama lii la wala kii sama xarit la wala kii sama mbokk la te yow foo génn Sonko sama mbokk la Sonko sama xarit la pour lan yow fan nga bokkee ak Sonko wala yow fan nga xaritoo ak Sonko gars est-ce que yéen mës ngeen gis fu Cheikh Abdou Bara Dolly toogee di waxtaan ak Sonko wala fu mu demee ci kër Sonko wala fu Sonko demee ci kër Cheikh Abdou Bara Dolly ana firndeel yi quoi ana lan moo tax ñuy gëm ne yow xaritu Sonko nga wala mbokkam nga waxal quoi nee nga gouvernement bi li mu diggoon waa Touba defuñ ci dara moo tax yow da ngay génn quoi pour dal seen kaw yow li nga bëggoon ak li nga yaakaaroon rek moo amul quoi moo tax ngay génn di jéem a dal seen kaw mais muñal rek muñal quoi muñal wala nga dem weeru ci Bougane seen opposant wu boobu noonu bu mag bi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like vidéo bi di partager jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo